mbokk ñi ngi leen di nuyu amaan mbégte lool di kaate yéen ci xibaaru météo yi météo bu li ci gën a fës mooy tàngaar woo xam ne mi ngi fi ba tey mais wàññeeku na tuuti par rapport ak tàmbali semaine bi loolu nag teroon ba tey diggante Ndakaaru ak Thiès foofu daanaka moo gën a tane tuuti digg réew mi surtout Ndakaaru nga xam ni ci fanweeri degré yi daanaka ak ñaar fukki degré amuñu ko ay ñaar fukki degré juróom ak ñaar fukki degré juróom benn la ñuy am foofu daanaka bëccëg gi tàngaay bi du fesee noonu ñu xool niir yi ci Afrique sowu jant ni muy demee asamaan su leer la ñu am daanaka amul ay niir asamaan si kat jant bi na fenk bu baax loolu nag teroo ba tey ngelaw li nga xam day jógee côté Sahara bi dina indi ngelawu mbooye ci côté Ferlo bi ak feex moo xam dina nekkandi ba tey jógee Europe daal di laal tuuti Ndakaaru tey ci guddi jëm ci ëllëg ñu seddaay xool seddaay guddi gi nu muy demee seddaay guddi googu bët gànnaar bi ak penku réew mi nañuy am waaye fukki degré juróom-ñeent dañu am ci goxaan yu bëri ñaar fukki degré benn ñu am ko fële ca Ndakaaru ñu demee ba ci digg réew mi fu mel ni Podor ñaar fukki degré ñeent lay am ñaar fukki degré benn Linguère bu ñu demee ba ci diggante Kaffrine ak Kolda ak Sédhiou diggante ñaar fukki degré benn ba ñaar fukki degré ñett lay am bu ñu demee ba ci penku bi nag tàng guddi gi daal di xaw a tàng tuuti parce que ñaar fukki degré juróom-ñaar nañ ko am diggante Tambacounda ak Bakel mais raw gàddu gat ñu ngi koy am Matam na am ñaar fukki degré juróom-ñeent loolu ci topp mooy Kédougou mu am ñaar fukki degré juróom-ñett ñu xool bëccëgu ajuma gi nu muy demee comme sama mbokk njóobeen kat dañ naan ajuma day xaw a tàng koor ajuma ay tàng dañ xool ak ñoom nu muy demee ci bëccëgu ajuma googu Ndakaaru kat du tàng bu baax parce que ñaar fukki degré juróom benn rek day am Ndar na am ñaar fukki degré juróom-ñeent fanweer degré commencé am tuuti diggante Thiès ak Mbour bu ñu demee nag ba ci digg réew mi nag foofu la tàngaay yu commencé parce que ñeent fukki degré dañ koy commencé di am ñeent fukki degré ñaar ñu am ko fële ca Sédhiou ak fële ca Fatick ñeent fukki degré ñett ñu am ko fële ca Kaolack bu ñu demee ba ci ndëkkumaan bi maanaam Kaffrine na am ñeent fukki degré ñeent foofu kat na tàng lool ci ajuma gi ñu demee ba ci Matam tam ñeent fukki degré ñeent la ñu am ñeent fukki degré ñett ñu am ko diggante Tambacounda ak Bakel ñeent fukki degré ñeent tam nañ ko am fële ca Kédougou ak asamaan soo xam pareen say mu am ay niir pareen say tam jant bi fenk bu baax donc mbokk yi bu ñu ko tënkee tàngaayu mi ngi fi ba tey naam wàññeeku na tuuti mais mi ngi fi par rapport ak tàmbali semaine bi loolu nag peex mi am nañ ko Ndakaaru ba tey donc mbokk yi ci image yi nga xam day mandargal journée mondiale de la météo mu ñu koy célébrer le samedi 23 mars nañ leen di tàggoo te kat thème bi ren bi en première ligne pour l'action climatique lañ ci am dañ ci ñëwaat ak yéen suba ak jàmm bu leen fàtte dem suñu plateforme pour ay information yoo xam nañ ko gën a yeesalee ñu ngi leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam